bạc này này la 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 la
来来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 的人来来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 来سمام يونن يوم دادي بوشرف نوني لايز يا لاي لاي يا رمانا مصر يونن يا بال يونن وخو يونن ويلين يونن لاي لاي أمالا أمالا أنت زيني أوليك واللعين يونن فينا أمالا أمالا Yeah. Yeah.
من هفنا Nam Lam Yen Sen Na.
مختار وسيد العالمين.
يا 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 يا
来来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 来啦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 
পূর্বেই কিছু জল তাই সেই দিলাই জল গুড়াছে কুফি টুল দুফি আম কন্যানুগম সেই দিলে মাম দিলাই আহুলাই নেত জয় শুনু ইয়াকার সেইদিনা রোয়ালাই ইসাদনই সেইদি মজন সিতলে মাম বাই সেইদিলাই আকুলাই নে সেইদিলাই ওখমিরম জেচ লেদু জেখ روينا باي لاي تماتل ناس النمام سيد الإمام لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا ياي بور بفيد الجنان غم سيد الإمام فيكل جد في أم كل نغم سيد لما لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا لاي بوبي في دنيا نغم سيد لما لا إله إلا الله سنو يا سيدنا روالاي إيسا دوني سيدي مانجون سيطو لما لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا لاي بوربي في دنيا نلغم سيدي لما أخنان قدولين أدونا jabir jamu yalla ki fi dul jonan hukum sayyidil ma la ilaha illa allah la ilaha illa allah ya la moy bur bi fi dul jonan hukum sayyidil ma ya ji foto خدي تلي نوكي خطو دونو اي خد دونو اي تلنا نغم سيد لما لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله وخميرم جيت لدو جيخ رينا باي لاي تماتل ناس النمام سيد الإمام لا إله إلا الله لا إله إلا الله جمال لونو دان جو موجا جيتو امنا خم خم تما تل ناس النمام سيد لما لا اله الا الله لا اله الا الله يا لاي بول بي في دنيا نلغم سيد لما روينا باي لاي تماتل ناس النمام سيد لما لا إله إلا الله لا إله
سابي أخلو لايسيتي خالي فيوليس لامغنان لين لنوكم سيد لما sopana def ni ñu magal ko mo fi jëk def appel ba tax ba réemi xam appel bi di appelu baylay won na réewmi seydi lu mom bay seydi lay xuntame so ngor la dundal ba ngor ak wakam di fa dem ba doomi ngor ya se deneli kuy jullit rafet lu jëfam bay seydi lay mo fi jëk def appel ba tax ba réewmi xam appel bi di appelu bay lay won na réewmi seydi lu mom bay seydi lay laylatul arbaahi la dem ci safar li mu kaaful amma ak tasin la defol yalla yalla ful ngeeramam kon seydi lay sonna dalam andak سبي أخلو لا يسيتي خلي فيوليس لا مغنان لنا نوغم سيدي لما الحمد لله رب العالمين جدال لدي سنتات سنبرم تي أي خير ولم yi nga xamne mom lañu baxé guddi tay ak yi ko jitu won di nan yalla suñu borom ba nangul nu li nu fi def mu bari mu neew yalla ko yalla nangul nangul suñu kaddu nangul nu suñu jëf ah jéggal nu lepp lo xamne rëccëna te gënul di ñaan nak képp ko xamne téw nga fi yalla ne yalla sama borom ba teggil la mbolem say tiss teggi jangor yeb far bakkar yeb ci barke borom guddigi ak barke mamam rasulullah sallallahu alaihi wasallam wax nga am wax bu am solo sank ci appel da appel bokkane ci ay jaloorem yi nga xamne jakle la bu ko yalla defalon da ku ne xamna ne danaka diine ji tay bokkane ci li ko gëna fessel gën ka wan wa adina appel bobu nga xamne yalla dogal na mu jaare ci mom ñu xamé lu bari ci appel bobu ñu réré won diiné ji itam ba tay ñu ngi ci xamé diiné ji kon yool bobu yalla nako fekk fa mu teud yalla yokki leeram yokki ngeenelam taas na ci barkeem deug ga mu ñëmé wo nit bokkane ci liko gënona may loola sukkandiku gumu sukkandiku won ci bopam ak lepp lu muy amit tanon na utul ko bopam baña sukkandiku ci kenn ndax daf daan wax ne kula eumbal sa sankhal eumbal la sa kers am lek lek am ñu la gaddu ba dañuy dem ba jëmmi jamono do to leen mëna wax deug ta lolu ala kulli hal mbassum diine la kon def na fi ay jaloore yu bare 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 ci diine imamum sayyidina limamul ali salatu wassalam ah niki nonu sang bi fi dess nak nu ngoy ñaanal yalla bayil nu ko fi mu yag no gungé lol yalla yok ko kantam yok ko wir ndax ñun itam kenn ci nun umpelewul siwal gi mu siwal otek mamam sallallahu ta'ala alayhi wasallam lolat yalla na dajje ak mom adina ak euleuk fanu jëm yalla na yeex bi ñaanal jabot gi yeep dalika naka non sayyid imam alasan lay mi nga xamé ne mom itam ah ci yaaku ga tax nañu bari xemma mom diine ji ci batin ba te jiar ja lañu waxon sank rek ku ci ne ak sa walla nonu rek la sayyidina babakar lay yalla na yalla ki leeram daf daan wax naan ba sama bayyi wote diine ji ba tay jiwrin ju ñu taxawal bu daano ñu taxawal benen bakkar yalla di jël mbir mi
kon ku jéxal ñu taxawal benen ba kër yalla di jël mbir mi kon ci lañuy xamé né diiné ji ci loxo la nek du diiné tandalé du diiné dem fit jibar pour mëna jot li wala lele dedet yoyu amul ci diiné ci programme la bo xamné mo ñu mak jité nañu jitu nañu fi laata mu fi ñew waye bi yon nak ci yonam wi mo jur ay khalifam te moy continue di len jur manam khilafa gi du genne geñok sayyidina al-imam alayhi salatu wassalam lola ci waxam la bok neena ginar nen na nan nan nen ya borom tere al-fitan bi muy melal madiw ak niñu koy xamé dafa wax ne walahu khulafa'u min ahli baytihi mune madiw momok lembiram di reey le yalla sakal nak ay khalifa yo xamne mo len di jur ci neegam lañuy fecce ci lañuy joge kon li am fi tay programme sama borom la mu ngi ñaan nak yalla maynu deug ak top di ñaanal ñep di ñaanal daayira yi bu baax delu ginnaw di len ñaanalat ndax oté bi ñom ñokay gën di tassaré fu ne ñu nga fay dem guddii ak becce suba ak ngor mu ngi taw wala mu ngi naaj mo ci yam seddana wala tangana mo ci yam kon mu ngi seen ginnaw lay maktar di len ñaanal te di len fatali kaddu sayyidina al-imam alayhi salatu wassalam gam wax ne wala taqilu an dhikrillahi haythu kuntum bu len sagane mukk tudde yalla fu ngeen fi manane tudde yalla kat moy yobbu ñaawte fi di bijji aha yiwu kepp ko xamne sa yiwu bari na fay ñaawte neew mu ne di nga dugg aljana insha allah mu ne aljana mo gën ci yalla di fay nit waye ci bir aljana xewal dafa gën moy gis ni borom subhanahu wa ta'ala jakarlo mom ni ñu jakarlo di lolu moy xewal ci gëna neex ci bir aljana yalla bu ñu ko ci barke sayyidina al-imam ali salatu wassalam ngi ndokkel ñepp ndokkel njabota ñu mbaa ci tende ji di sunu kilifa baye sayyidi tawnaay ñu leen di ndokkel ñoom ñepp goor ak jigéen mag ak ndaw di ndokkel ak lu bay tigi yépp ndokkel ak xalifa bi te di ndokkel di tam wax dëgg yàlla sunu mbokki murid yi ci seen bés bi xam ne góor ga fa woote yawrin rasulillah sallallahu alayhi wasallam lool serigne touba rasulillah sallallahu alayhi wasallam mo dekkale ak mom fi ci gox bi ci khutba mi tam mu wax nu ne amna lu mu deggon ci len ci talube talube mom mu amone ay wax yu sew ak talube serigne touba mu ne lola bu len ka defati seeni bokkal lañu sidine nak ci kaw bokka gogou di len di ndokkel ñep yalla dogal na itam mu jël besep khalifa rasulullah sallallahu alaihi wasallam a jox ka kasi ay bes la bo xamne itam besep natou la ci ñun waaw besep natou la ci ñun ni waaw ala kulli hal limay wax nako ku nekk degge nonu besep natou la ci ñun waaw ndax dañu nekk ci digënté ñaari bes waye nak ala kulli hal lu ci mëna am aha dundal sa wall bi ñep xamne dundal nga ko lola ala kulli hal wañewul dara ta moy li tanu bu nu gental fi mukk abadan da itam fi lañu am fi lañu sunu lepp di fek fi la yonent bi gor fi la waxne fi la ke pencem yalla di fek ci mu ne limamum yalla du fekki pencem yalla pencem yalla moy fek ci limamum yalla sallallahu alaihi wasallam wax dembene sama borom ba subhanahu wa ta'ala euleuk khal setna tal penku aw sawara sawara jital wa penku jemelen saw sawara wi mune dina jital wa penku gep fum len jeme saw sayidina limamune man duma fekki pencem yalla momay fekk ci sayna isa ruhullahi taxaw ci barab bi xol de jor xol chamagn xol geej ne barab bi ma taxaw ak maka fi rek pencem yalla
kon nak lay bu fekke ne yont yalla momadou mo teud ci penku lan motax aw sawara di jaar ci kawam dakh nit ñi jëme len sawba lu ñuy ut sawba te yonent bi nek penku dafa fekk yonent ba ngi saw lolo waral wax bam wax penku yi penku dina ñew ñaari piré ngi ci piré mu mag ak piré mu ndaw ñun piré mu ndaw mi lañuy faral di wax waye piré mu mag bi moy yalla du bayyi picc penku ludul ne fanganaleen ñoom ñep indi leen fi nga xamne kenn du fa dess piru mu ndaw mi nak moy saw janta bi fi mu nek ni ku jog fi nga daw jëm ngir ut xewal wala ut leneen ngir gëm ci itam kon lamu ne penkuy penku dina ñew mo wax ne yalla du fa bayyi kenn ndax fi la leen di attesté ci sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam bu mu la jaaxul mukk bul natta ci sam xel ndax xaj nañu fi wala deet yalla bu ko nexé mu jël adina ak li ci biram tek len ci sama tenxali ñu xax ci yalla man na lu raw lolu man na sax lu gëna neew sama tenx wala walaysa lillahi bimustankari an yajma'a al'alam fi wahid waaw yalla sunu borom du luñu koy ëppelé mu jël mbolem limu bunde dajal len ci kenn ak nit kon lola do dara ci mom nañu gëm dogune fi la yalla di atté jamni fi la sayidina al-imam sallallahu alayhi wasallam di layo jamni fi la len di yeye fi la sa borom ba di atté ñi jëm aljana fi la sa borom ba di atté ñi jëm sawara yalna yalla boole ñu ci ñi jëm aljana yalna yalla nangul lu fa jann sunu aaju zahiran wa batinan ñu ngi jéggalu ñep di jéggal ñep yalla non ko téw ay deweni deweni dewel yalna yalla sa borom ba safara sunu makki muhammadu mu mana continuer li nga xamne moy mission bi mu don def ngeen djegalnu yalna yalla subhanahu wa ta'ala dajale wat ñu fi neen jamono ñu def ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salatul fatiha amin amin ya rabbal alamin nangul len ñaan amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal Amin, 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 ya Rabbal Alamin, amin, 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 ya Rabbal Alamin, amin, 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 ya Rabbal Alamin, amin, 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 ya Rabbal Alamin, amin. Amin, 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 ya Rabbil Alamin. La ilaha Muhammad Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.